asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ci weeru rabiul awal muy weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk aw ay ci nit ki muy xeeb mbokkum jullitam léppi jullit dafa xaraam ci ab jullit deretam alalam akub leram xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam bi xasbi mri'in min alcharri an yaxqira aqaahu almuslima kullu almuslimi ala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tisbaar benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent, di so juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.